Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokk yi delu ci wat nañu ci tafsirul Qur'an bi. Tay noongi ci suratul Qamar te moy saaru weer wi. Saaru weer wi nak Makka la wacce te juroom fukki laaya la ak juroom. Bokk na ci lim gëna yéme itam juroom fukki laayam yoy ak juroom. Laay bu ci nekk ci la un lay jéxé. Bo xamne boko day jang ci won ci tajwid dang koy sadda juroom fukki ra mo ci lay jeex manam aya bu nek ci raun lay jeexati juroom fukki aya la ak juroom boko na ci li tax mu wacc itam wa makka dañu dajé won ne yonenti bi su fekente ni yalla la yoni wéru digg wér wi nek ci fukki fa nak ñent waxal sa yalla ji mu xar ko ñaar te bu ko xare ñaar na wi fete ni doj wi ci penku bi ci penku makka dox seen digeenté ñom ñaar boko defé dinañ la gëm mu daldi japp julli ñaari rakka ñaan yalla yalla xar wer wa ñaar gi fete ni ñu yaakaane loola ak jabar la waye yalla def bëbbut sété jëg yi doon ñew makka di jaay ci te fananun ci all bi ñom ñone ñun li gis nañ ci iman wéru dé bi ci waxtu sangam dafa né tacc xar def ñaari gal yi fété né loola motax ñu gëm né muhammad def nako waye ba loola amé tamit daño wané li di ak jibar dong la ak i pexé waye du leneen légui nak mu def tax wéru xaron na jamono yëneenti bi am déet wala ndax bëti nit ñi ñoko gis ah ñi nga xamné day ñoy jëf ci walu asaman muy wa NASA di wa université NASA Amérique la amna cosmonaute amna astronaute amna benen moy ba ci sinoya ñetti compagnie yi gëna yek asaman di sét dal néna ñu wéru dafa melni lu mësa dag ci digg bi tafalo waat ndax dafa am ab xunti bu jaar ci wéru bu ko wër ni ndombo te xunti bobu boko sét lo dafa melni ki doji jëm raay yi ne ci ko suufa ci wér wa dafa nekk ci bi xunti momay ci biir mu melni doji def ñun xalli def ñaari ngal ba doj yooyu nekkoon ci koom tàmbale barag li ku di rot léegi mu ne kappaat képp leen fa wet goo ko mën a féete nag noonu lay demee ak wet goo ko mën a féete noonu lay demee kon weer wi xaroon na ñaar dëggintaan taxut nag yéefar ye gëm yàlla daal di wéy ne xar gii weer wi xar ñaar wone na ne asamaan si jege maanaam addina tukki jege tukkitel addina jegañ ci na ndax li tax weer wi xar ñaar ñëwëg muhammad moo ko waral te ñëwëg muhammad bokk na ci man ragaam bis pénc ndax moo yenente bi mujjë ñëw di woote te bu wax jeexee jëfa ca tes te jëf ji mooy ñi dee dem àddana ñee dem safara yàlla daal di wax ne iqtarabati jege na asaatu bis pénc ba wala asaatu waxtu mujj ba ndax alaxira amul bëccëg amul guddi amul heure wan chaqati xar na ñaar alxamaru weer wa ñu def ñaari xaaj bi féete nii bee féete nee ñu seq daju màkka wa te yéefar ye ñoo neen yenenti bi su ko sa borom defee ñu gëm ne moo la yónni waaye lànk nañu gëmuñu yàlla yàlla ne wa in yaraw doonte ñoom yéefar ye gis nañu aayatan kiimaan yu'ridu dañuy wone ginnaaw duñ ko nangu gëm wa yaqulu ñuy wax ne sigrun lii ak njabar la mustamirun guddi dëhër wa kasaba kasabu te weddi nañu yónninti ba wattaba'u te ñu topp ahwa'uhum seeni bànneex wa kullu amrin mépp mbir ci ñoom mustaqirun aji sax la ak seen boroom ca àjjana wala ca safara mépp mbir mu ñu jëf rek aji sax la ak seen boroom ca àjjana mbaa boog aji sax la ak seen boroom ca safara mooy maanaam bépp mbir mu ñu jëf ci àddina jëf jooje day ànd ak boroom sax ca àjjana yóbbaaliko ca mbaa jëf joojee bu dee juboon ànd ak boroom sax ca safara yóbbaaliko ca loolu mooy wa kullu amrin mépp mbir mu ñu jëf mustaqirun muy sax la moo xam muy jëf ju baax
and ak borom sax fa aljana ba muy jëf ci bon and ak borom sax fa safara wala khad ja'ahum dikkanelin min al anba'i cha khibari ñañu alakon te mu teñu jiti len fi min al anba'i cha khibari ñu alakuña ma fi lo xamne nek na ca mustajirun aji jajji liñ ne di net li ci xew xew yi ñu kon ñu ñëk ñu war ne li na mëna jajji hikmatun di akhereñi ak war balighatun gu jot waye nak fa ma tukhni jariñul annusuru ware ja fatawalla deddel an walif ñom danañu genn yawma yad'u bis ba nga xamene dina wote adda'i aji wote ja te mo israfil ñom danañu genn bis bo xamene aji wote ja wote na te mo israfil te moy walu bufte ba ila shay'in jëm ci mbir mo xamne nukurin ludi luñu cible kon ñu wey wala khad ja'um dikkanelin min al anba'i cha khibari ñu ala kon ña ñi jitu len fi ma fi khibari yo xamne nek na ca musdajarun aji jajji ku ko deg mu jajji la ikmatun di ak ware balighatun bu aji jot fa ma tukhni jariñul an nusuru ware ya fa tawalla dadul an walif ñom la tax nak mune dudul walif ñom na leen wuur ne ñom ñoñu dana ñu genn adina genn seen bammel dajje seen borom kañ yawma yad'u da'i bis ba nga xamene aji wote ja wote na te mo israfil mi wal bufta ila shay'in jëm ci lo xamne nukurin ludu ludi luñu cible te modi dug safara ci ñom khusha'an mbir mu ñuy yor absara seen beut khusha'an mbir mu ni way mbir mu li way ragal absaru seeni beut su boba seeni beut day ragal yakhrujuna ñuy genné minal ajdasi ca bammel ya kana u melni ñom jaradun ngirir lañu muntashirun yu dewe saro mu'tiina mbir mu di muñu di way talal seeni baat ila da'i jëm ci aji wote ja manam bu bo xamé né wal nañ bu fa ñu jëm alakhirah ñom ñep dañuy yuur seeni ndong yuur seeni baat wuy ji aji wote ja neena bis boba yaqulu dina wax al kafiruna way wedd yalla ya hadha li de yawmun bis la bo xamne asirun buji budi tis la wax jojje jeex mune kazzaba weddina qabla umlalin fi jitu won xawmunu in wa karnu in weddi won nañu yalla weddi no in te ñom ñofi jitu won wa makka ñi ñu xaral wër mi teggu ñu fakadzabu ñu weddi abdana suñu jamba no in wa khalu ñu ne majnunun ki abdofla was dujir te jajjes ko khas ko jajjinu in khasnu in tekkuno in te wote gami wote fada rabbuhu waye no in wona boromam lamu wax dafa wax ne anni maghlubun man ku ñu not ci sama mbir la kon fantasir dimbele ma fa fatana ñu ubi abwaaba samaa'i bunti asamaani bi maa'in ci ndox mun amirin mudiyul joge asamaan di wacc yul yol ak yul duñu ben yol moy bu nekk ci kaw suuf di beerengu yi dem yul moy mu joge asamaan di sotte ku jëm suuf wa fajarna te ñu bënn al arda suusa ayunan def ko ay beuti ndox faltaqata dajje al maa'u ndoxum asamaan ma ak mom suuf ala amrin ci ndigalul yalla lo xamne khad khudira dañ ko dogalon te modi sinuk alak wa amalnahu ñu yenu ko nak mom no in ala zatil alwahi ci gal gudi boromi allu modi ay denk wa dusirin akida te modi ay pontu tajri di daw mom gal ga bi ayunina ci gis sunu fu mu tollu ñu gis ko gudde beccëk jata an mbir mudik fayu du ak fayda ak fayu liman kana ñeel ki nga xamne nekkon na ku fi wedde ko manam ak fayul no in la amna nak ño xamne dañuy wax ne jasa an mudik fay
lima ñeel nga xamne kana nekkon na kufira weddina dedet bu fekkone jeta an liman kana kafara bobalay nek pay gu jëm ci yefere waye jeta an liman kana kufira jeta an yi mudi ak fayyu du ak fayde jazaan mudi mbir mudi ak fayyu liman ñeel ki nga xamne kana nekkon na kufira di kuñu weddi te koku ñu weddi moy kané won rabbi moy ka waxon ne anni makhlubun fantasir te koku modi noin kon fayul ak noin la waye du pay ak weddi katia lol nak ñi bari duñ ko setlu jazaan mudi ak fayyu liman ñeel ki nga xamne xad kana nekkon na kufira weddes nako kané kon ñi du ko weddi bamuy ñaan yalla kumu noin kon jeta an fayu mudi fayul ak noin bok mom mi nga xamne dañ ko weddi won wala ka tarakna ate bayyi nañu jëf joju jaloore yoyu alkande joju ayatan mudi war ba adina di tukki de su ko fatte ken du fatte bisub noin bamul labale won wa adina fa al min mudakkir ndax amul jenn aji war manam lolou lepp amna fi ba jall ndax amul kenn ku koy netali nit ñi ngir ñu waru lolou moy fa al min mudakkir ndax amul jenn aji war fa kayfa kana nakare nekke ci ak mag ak gri asabi sama mbugal wonu suri ak sama tekku ak sama xep ak sama xuppe wala khad yasarna te yolamal nañu yombal nañu al qur'an ja li zikri jëm ci tari manam zikri joju waré lay tek zikri joju fatil lay tek way yombal ak fatili mom mun ta nek yombal ak tari mo meuna nek wala khad yasarna yombal nañu al qur'an ja li zikri jëm ci tari manes ko mokal fa al min mudakkir ndax amul kenn kuy war nit ñi ci al qur'an kasabat weddina aduna ad li jitu wa makka di weddi muhammad waye nak fa kayfa kana asabi wa nusuri ba nga xamé ne bi ñom weddi nañu ad weddi nañu hoot ñom wa xawmu ad nakala sama mbugal mel ci ñom akala sama dajje mel ci ñom inan mu yitali namu def wa kër hoot moy ad inana kanun arsalna yoni lañu alayhim ci ñom ri an galaw sarsaran wudi riddi fi yawmin ci bis nahsin bu gafu mustamirin budi aji sax ji gaf manam bis bobu dafa gafu ba nopi don bu sax ji gaf man na xamu bis bobu ba waye xamna ne ku set bis yi ñi gafal ci rew mi mustamirin joju di man na ci genn xawma nak bana waye yalla da dem bis bobu bis bu gafu la ba nopi nak te di aji sax ji gaf tan ci u dana buddi annase nit ñe ndax ba yalla ji inde ngalaw la ba jaxal leen dañu gas seen bop ci suuf suul seen bop ba ci seen liggi pour bëgg ngalaw la balin fa bañ leen yobbu ndax ngalaw da doon naawal sax garab ya waye da leen di buddi ci seen pax ya ñu suulon seen jëm ya tabbi ci biir dañ leen fay buddi lolu moy tan ci'u dana buddi annase nit ñe ci seen pax ya ñu gasoon tabbi ca kana u melni ñoom fañ leen di budde aja su nakhlin datti garabu tandarama lañ yo xamne mun khairin yudi aji funux kuñ ci buddi rek bo ne ba nga jog ba ca kaw bo daanu da ngay dasaro fa kayfa kana naka le nekke asabi sama mbugal ga wonu suri ak sama waay ak sama xuppe ga kon wala khad yasarna yombal nañu alquran alquran li zikri ngir mokal fa al min mudakkir ndax amul kenn kuy waré te waré ci alquran joju wax jeex mu jall ci samud te moy war keur saliw danaka sabat weddina samud giruk samud bin nusuri ca ca xuppe ga fa qalu ñu ne andax basaran bindef minna mu bokku ci ñun abasaran mo ndax bindef minna mu bokku ci ñun moy bëgg dik doon ab yeren di ñu war ñi diko top waye den kenn ci ñun ñi bi suñu mbokk nu bokk ak mom nattabi'uhu dan koy top inna non day isen kon la fi dalalin ni ngi ci rir wa su'rin ak kannasu ndofu ginne gu andut ak mir su'r joju ak kannasu lañ koy tekke ci wala moy ndof gu bir mune a ulqiya ndax des na joxe ad dikru wa yuga alay ci mom
min bayni na nek ci suñu digënté ñu diko gis mu diñu gis ñu jëdoon ak mom yaroon ak mom ñu xey tan ci mom wahyu deet loolu munta nek doxuñu ko ko bal li fi nek kay mom huwa mom kaddabun fen kat la bo xamne ashirun gudi reylu pa fofu lañ yem nañ dem ba ci man wal kashabul asir waaw bal li fi nek huwa mom kaddabun fan kat la bo xamne ashirun budi aji reylu la ashar modi ak reey sunu borom daldi koy tontul ne sa ya'lamuna dañu xam gadan elek ci lakhirah manil kaddabu kan modi fan kadba al ashiru te di ajri bu boba dañu xam ndax ci yenente bi di salihu mo nek ci reey ak fan wala ñom ñote nek lolu modi xaj bu jekki bi fofu lañuy yam mu del ci waté ñew ci bu mujju bi légui nak léral gi nga xamné mom lañ tambalé won ci buntu bi buntu sar wi mom lañuy gëna yaatal dama wax né sar wi moy saru ñi tuddé saru wër bi ma wax né juroom fukki laay la ak juroom ma wax né laay bu ci nekk ci raun la jéxé tera un yenn yi dañ leen di sadda yenn yi dañ leen di def ñaari sukun yu and ak sadda yenn yi dañ leen di mass ci kaw yenn yi dañ leen di mass ci suuf bo leen setlo waye ñom ñepp nak buñ leen day jang ci tajwid sukun lay doon xam nga ba mu ne iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamaru waye qamar ngay jang wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu si'run mustamirrun dagn ko sadda def ko ñaari mask waye sukur ngi koy jang wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqirrun non lañ ko bindé waye mustaqir ngay jang motax manela li ëpp ci raay yi dagn koy sadda yenn yi dagn koy mas lonk yenn yi ñu tanwil ko ci lonk yenn yi ñu mal ko ci souf yenn ñi mal xet ci kaw waye bokoy jang yépp dang ko ci kon continue lolu la doon leral ma far continue dug ci biir jang mi la ca top moy lan motax sar wi wacc sar wi li tax mu wacc moy ba nga xamé né yalla yunit yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yunit yalla muhammad ñu ci wa makka né len yalla ko yoni bokku na ci la nga xamne mom lañ ko santone dañ ko waxone ne bo waxe sa yalla ji mu xar wer wi ñaar daanu la gem te su fekente ni tax xar na wer wi ñaar makka bo xole ci wet gefiti ci montagne ya dafa am ñetti doj yu fa nek wenn doj wi safa la tuddu wenn doj wi tuddu hira wenn doj wi tuddu khayquan legui nak ñi ne ko bu sa yalla ci xare wer wi ñaar wiu ngal tim jabalu safa wiu ngal tim jabalu khayquan jabalu hira mi ci digeunte ñaari doj yoyu nek ci digeunte bi wet gu nek doj wo fete di jor te modi safa am ngalu wer wu fa fete dajo fete chamon te modi khayquan am ngalu wer wu fa fete hirami ci digeunte ñaari doj yi nek ci digeunte ñaari xar xari wer yi soko defe dañ la gem bako mu amad defe taxul ñu gem ibnu mas'ud neena mom fekke nako ba yonenti bi nako sereel yereel lolan ci bukhari muslim waye na nga xamene nonu la netti ba deme dafa wax ni muhammad ba nga xamene wona wa mushrikina yi daño la ci lo wax ko ne ko da ngay xar wer wi ñaar ñi dur la gem bam xare wer wi ñaar itam taxul ñu gem ko ndax abo jalin dane deew da nga jabar suñu beut yi rek waye balañ la gem nañ nek bo akaw gi ñew suba ci marché bi ñom dañu on suko kassa marché la won bu mak ko marché sanjere wala en marché ngi di deg ci Sénégal
muy marché hebdomadaire bu ñuy dugg ci par semaine bu né ñu ne ko négal ba suba bu suba ba ñi dugg ci marché bi ñew da nañ ci am lu leer nga xamne kon yefo yi tam lepp luñ doon def dañ ko doon plan dañu nek ba ñe suba la marché bi nit ñi war fe ñew ñu sant ko ci guddigi lolu le tok bu beut set nit ñi ñew dan ñu dekké man gi ñu gis bi ké ñu dekké man gi ñu gis bi ku nek na ñu de suñu dekk wara dafa xar ñaari gal yu fété ni yu fété né té ken la jégulén ñu nan ñun kay ñu tité ñun kay ñu defo na yalla dana dukkal addi dañu kene defo na musiba dana am ci adina abi jalit ne ko yow mu amat yimo dong ci wa makka da nga ñibar yimi mepp manam lu yimi mepp mom nga ñibar lolu luñu warona leral la légui nak ba lola amé nak yalla netali nonu mu démé ba égal xamal leen né nak bari waana ay nit ñu leen fi jitu woon la ci ki man ba leen yalla woné ki man nga dañu dëgeer bop bañ alak leen bokku na ci wa kër yunt yalla salihu wa bokku na ci wa kër yunt yalla hu te moy wa samut ñom ñepp ku ne la dem nga ki man ba ki man nga dikké gëmuko ah dañ la alak yeen nak mu amat jombaté nak mu ni ci aduna ñi alak kenn waye ko ci dé bo dikké yowmal khiyam di nga tabbi safara lolou moy gattalou net li bi yep wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ba su bobat ci alquran ji alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sidina muhammadin ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sama serigne kon ñogi len di sante di len gërem di kat nañu ci sunu leçon ba ñu nekkon ñun hurras mom da dara adina muntate liñu nek nu ne ci ndax ñane ci seen adina dara muntate ñu ne ci seen adina kon ñun ñi nek ci suñu diine bu ñu dara mëna téré nek ci suñu diine du leen da lo xamne lu ajuul ci diine la luy mëna tax ñu bayyi liñuy def am de gamo ki magal ak waaji wa afur diine nak kuy xalam mom li ci jaay waye bu de leneen nañ dañuy jël suñu leçon ku yalla def nga def ci devoiru wat ba ñu nga bo diké fekk sa leçon ci sa ko ci portable inshallah no ngi yemon ci bal wa kadabun ashir sayalamuna gadan manil kadabu al ashir legi nak balola amé wa kër saliw ñom daño waxon yonent yalla salihu ne ko dun la meuna gem li fet li fek montagnam doj mi tim dekk bi dafa jur gilem gu and ak domam ma duñ la gem ah ki man nak sayo ko laje sa borom bu ko inde tek ci charte yo xamne boko jegi nga jeg nga mu xeku ko ak yow yalla dadi li ne inna naka nun mursilun naqati danañ jabal gelem gi way genn lañu nagaga bayiko ca dojwa waye nak fitnatan mir mumudi abnatu abnatu lay don ndax yene ko laaj la um ñe leen fartaqib um fuglu leen yow salihu ba xam nañu koy def ak nañu leen di def yalla mom xamoon na ne su génné gilem gi gaay dañ ko reey waye momit xamoon na ne bu gaay reey gilem gi dina leen alak motax mune salihu yow fartaqib um fuglu leen rek yow salihu ba xam nañu koy def ñom wa dekk bi bu gilem gi génné luñ koy def ak ñun itam nuñu leen nara defi wasbir te nanga muñ seeni lor wa nabbi khabar lin anal ma'a naka ndox ma nga xamne mom lañuy nan ci dekk ba muy ten ba wala tax ga khismatun luñu seddel la bayna sen digeunte ak nagaga naga nak moy gelin kulu shirbin bepp cer muhtadar luñu teewal la borom ki nga xamne manam gelim gilim am ci ndox mi da koy jël nit liñ amam ciir ci ndox mi dañ koy jël te gilem gëna ki man la nax dañuy ay bi bis ron bi bis mu nan tax galip wala bok mu nan ten ba lip lola nak bam amé yalla na leen da ngeen di sét do ndox mi bi bis yena bi bis gilem gi la
fanadaw sa'ibahum mu dadi wo ñoomi tam ñi dadi wo seen morom fanadaw nu wo sa'ibuhum morom seen joju nak waja maga tuddu quddar ñi dadi gis quddar nak ba quddar dal yow doong yaanu mëna dimbali ci gilim gi sakal ko pexé ndax gilim gi kat mom legui day sédd ak mom nun suñu doxum dekk fata'ata fata'ata tamu jotliku jasija fa'aqar tamu cior naga ka ci sin ndigal fata'ata moy tamu jotliku jasija fa'aqara tamu cior naga ga ci sin ndigal manam dañu ñew indil ko jasi salama ne ko yow dal khuddar yow lañu yaakar ne ya man ci gilem gi dara liñu bëgg nak moy nga jël jasi ji nga cior gelem ga fata'ata mu jotliku jasi ja fa'aqar tamu cior naga ga ci seen digël fa kayfa kana yalla ne ay naka la mujjé nak asabi sama mbugal ci ñoom wonu duri ak samay xëb ak samay xuppé manam mbugal ku ñuy ciow mom la leen yalla def motax mu ne fa kayfa kana cey naka la mujjé nak asabi sama mbugal wonu duri ak samay xuppé ni mu mujj ni la inna naka nun ansa arsalna yoni nañu alayhim ci ñoom sayatan ak yu wax waye datan genn dong fa kanu ñu nek ka ashimil muhtasir niki lem ti mana fa ka ashimin mel niki lakiti day muhtasir jo xamne dafa monoxto dafa ci am wolof yo xamne dañ leen di fekk ci seen wolof yeen lu ko moy du ngeen ko xam ndax hashimil muhtazir mi ngi tekki niki lem ti tup ngedd nak boko waxe tay ci gonay tay baat bobu mu luñu ko xam lem ti tup ngedd moy fuñu defon ab ñak denc fa dara ñak ba def fa doon fa ab ku tumbal ba lañ fa soxlawon jeex ba ñak ba maxe ba mokkuto ba nga xamne bo dikke fa ñak ba tudon ay poñox tiit ay dam tiit bant yu sawruuj nga fay fekk lolu moy lem ti tup ngedd waye nak lolu ku xamul dembu da daan gis ngedd mënu ko xam soko waxe pel nak mom dina ko xam ndax pel day dem ci Allah bi ak nakam dal di jël botey dal li di defal ngedd bu demé ba jogé fa bay dem day ngedd la day tasaro mu jël ay selum dem yonam poñox tit ma def fa lolou moy lem titub ngedd way yoyu bat mom goni xamatuñ ko kon liñ la mëna waxal mu leer rek moy niki poñox titum ñax mu damato ba mokkato lolou lañ leen mëna wax wala qad yassarna yombal nañu alquran li zikr ngir mokal fa al nakh min mudakkir amna ku ci mëna waré ndax amna ko xamne dina jël alquran bi ci waré kadabat yedina xawmulutin ñiñ lut bin nuzuri ca xuppega waré ga nga xamne mom lañ leen doon war di xupp ci lammeñ ñoom dañ ko weddi inna naka nun arsalna yoni nañu alayhim ci ñoom hasiban galaw luy sanni ay doj illa ala lutin ndare wa keur lut dong najeyna dañ leena musal bi saarin ci ngeel wa keur lut lañu musal ci ngeel waye jabar je nak mom dañ ko sakal pexé da ca bok ni'matan muy xewal min indina gu jige ci ñun kazalika niki fay go gi nak najisi lañ nara fay lañuy fay man shakar ko xamne da nga ko sant sunu xiwal manam nonu nga xamne ni la yalla musale won salew non nga xamne non la musale won lut ak wa kërëm ñi ko gëm
te bayyi te alak non ya nonu la yalla di musseli kep ko xamne sant nga xewalam bu abbu bu musiba dikke dala ci mussel walaqad ansara taragallonalin batsana sunu japp ak sunu jeng mbugal manam lut waxon na ay gayam nelin moytu len yalla bu len nenous di len def luñuy tolo xamne ba adina tukki ni dañ fi def diko netti gayete fatamaraw bin nuzur legi nak waré yeñ len don waré falé wuñu ko sax dañ koy jëlélé bañ ka falé legi nak lan mo nekkon wa kër lut liñu don def moy dañ don def ak nguur jigen di def ay di carte ka nante sin pinci wala ko di addu calpe lolo mo nekkon seni jikko amna nak netti bu yaatu bo xamne bi def nako ci netti way dal la taxone yalla alag wa kër lu dal moy goor ñi jigen lu lañu do non ak jigen ñi goor lu ay les gene ak goor jigen ñom lañ doon legi nak yalla dal di yëkëti suuf jiwtal ko keppulen dal di taw ci ñom ay lecc motax danaka sax borom xam xam neenañu kuy def lu demé nonu di goor bu jigen lu lañ ko reuy bu fëgëna ñol ci dëkk ba ma bi ko building wala bay tax suñu bay jikko kebe ñu bo wax ko mu daanu ci dée baxna mu diiw ñu tim ko fi mi ay birik diko door ci suuf ba mu dé ndax yalla mom non la reewon ñoña waye nak ku koy def ku nek mom tu mbaray rek waye keneen tane wul ci wala khadra wadu an day fi ci dañu demun ci kërëm di sakku ay ganam yu fi indi won fatamasna tanu marmaral ayilum seeni beut bakkanam ya melni dokku ya nga xamne ñom gisatuñu dara fasuqu muslim asabi sama mbugal wa nuzuri ak sama coupé lolu nak liko waral moy ba nga xamene yunti yalla ibrahim gaddaye na dekk bu ñi wax babel te haran legi moy iraq te boba namrut bun kanan bun kush bun sham dominu in mom mo fa nekkon di abur namrut kan anako jur kan an kosh moko jur kosh sam moko jur sam moy sam yi yalla noy lako jur kon da xamne mam ibrahim mak noy ñetti mam do nga dox ci digeunte ci rewuñu li ngeen fokk waye nak dundu yoy ak bi bokkuñ bobu dañ dem gudd fan legi nak ba nga xamé ne gaddaay na yun ci ibrahim gaddaay na ardu kan manam ardu babel dafa ñu ardu kan an mi nga xamne mo señ ci ardu kan an itamit du kan an meure nga xamne moy namrut bun kan an momu dañ ko tuddé bayyi namrut waye kan an momu ham moko jur ham no inako jur no in dafa amone sham ak am ak yafus sham dafa amone kush jur kan an jur namrut legui nak ham jur kan an menen mi ci dess mi nga xamne mom bay bu ndaw la ci kan an melete mom lañ ko tuddé kan an momu nak mo sañ ci sham sam nak moy Syrie ak Ordon ak Liban ak Palestine legui yitt Ibrahim bu mi gaday Iraq fofu la ñewul waye bobu tru yoy mo amone ardu Babel ak ardu Kanaan legui nak bu mu ñewé ba ardu Kanaan mu sañ ci fa yor fa ak jettam and ak do manam domi bay taxam jo xamne rakki papa manam domam jo xamne domi bay taxam moko jur ñi diko wax lut motax wa amana fa amana la ulutun khafa qala inni muajin ila rabbi di ngi ko jang ci alquran legi nak liñ doon metti wo modi sam yeur ab yeey sam nak ay jur ba yalla denk la jur gu bari ba yalla def sax fof ñu jënd ay jam am ay mbolo dem ba seen dongo yi nak nek di xulu ci jatti bi legi nak boba la ko ibrahim mané lut da ngay dem saddum nga dekk fa diga wolé ci yoon yalla nak saddum nit ñi juma di lañu mu dem nak saddum fekk wa saddum nek ay gor jigen nonu ci gattal ni la demé lé nak ba yalla na reey natou wa keur lut dafa yebal ndaw ci ibrahima muy jibril ak mikail ibrahima itam nagudun ci am dom waye dama na bam jëmmin fukat ak nangam te amul dom légui nak mu malaaka ñu jaar ci ibrahima ba ibrahima ñu nak ba malaaka ñu nak fa jaa abi jilin anitin ñu ba mu daal dem daal di lak asse lu indi ko pour ganel leen ba ibrahima ganel la daf ko mënon lool
bam gisé né gaay yi duñu lek nak la dal di tambalé ragal ci ñom dafa ni ay dukkal fa lañu wala ay bandi ñu ne ko bo jëru ngay ragal ñun suñu ndawal sa borom lañu dan lay bëggel né di nga am doom légui nak ñogi dem ci sa doom ndax dañuy alaki wa kër lut nak Ibrahima dal di tek fa lé doom ñu ko may dal di nek awka bu défense dal di ko né inna fi al-lutun wa lutu ko sa doom di ci ngeen démé alak lut ngeen ko alaké ñu ne ko xam nañ ko danañ ko nañu alam bi man fiha la na jiyen walu ila matu kamil khadina ñoo la gëna xam ñafa nek danañ ko mussel mokki doomam waye jabarte bi ca bokku dañ koy alak ba ñu ñëwé nak ñom gan ñoñé dugg ci kër nu dugg ci kër lut té soxnaam ci da daan wax naan su ngeen gisé ma tal mat mu toy muy saxar kër gi ne bu nak saxar xam li na am nañ gan gu goor ngeen ñe sifu bu ngeen déggé may deub gënn gu defu dara dik gan nak di keng li ñëw li na xam na am nañ gan gu goor bu ngeen di ci ngeen sifku té loolu dañ ko doon def lut té loolu neexu ko won ba ñaari gaay yo ñëwé nak ak seen tar ba ndaw sa di deub gënn gay kan nak ñoo dëkk ba yi mabbu dajé né nak lut am nañu ay am nañ gan bam diké bañu diké lut né leen xana mënu leena ñew ma may leen sama doomi jigeen yi amna ño xamne dañuy waxal fofu yu tell lo xamna du deug ci dañuy firi lut neew leen kay leen ma joxal leen sama doom te ngeen baye sama gan yi ci kaw njaalo da leen ne xana yeen amulen xelak xelat xana mënu leena ñew ma may leen sama gon yi jigeen yi de gorom leg yeen ñi bokku deug te ngeen ma ci sama gan yi waye nak waxul ma joxal leen sama doom ngeen and ak ñom ci ak njaalo lolu ñangi koy firi waye teguñu ko fen gaay nak ñom lolu lañ bëggoon ci goor ñi no e lut nak mom may den jigen ñi la bëggoon te jamm am mayu sharia gi ni maye jabar nak loolu la ba loolu amé nak légui gaay ne ko yo gëna xam li ñu bëgg xam nga ne bëggu ñu loolu te gan yu rafet yi ndaw yi lañ bëgg waye xam nga ne sa doomi soxlu wuñ ko waaw bay nañ ci ri morom ci suñu kër te xoolu ñu leen légui nak jibril da ne ko lut xolal ubil kër gi duñ ñu gis nun ndaw yalla lañu fajar bu mu la fi fek liñ leen di def luñuy ciowlay do dañ tok du ko netti bayumul xiyam duñ fatte liñ leen nara def legi nak lut daldi ubbi keur ga bam ubbe keur ga nak yalla ña jottuna dug mom yalla dafa mansale seen xar kenam yamu melni seen ndong ya amatuñu ay beut mu daldi nak ne wala qad sabbahum tikhinalin bukratan tatiel asabun mbugal go xamne mustaqirun gu saxla mbugal la go xamne dañ leen ko mbugal muy mbugal gu sax gu kenn du weddi fasuqu muslim asabi sama mbugal wu nusiri ak sama coupé ndax do na leen ko coupé te ngeen te bañ ko bañ ma top wa khade sarna yombal nañu alquran li dikri ngir mokal fa almin mudakkir ndax amna ku koy jang te diko terik di ci warate wala khat ja ad di kene ala fir'aun ñu ci rawna dem na ci benen xew xew di annusur ware ga coupé ga fir'auna mom itam xam ngeen ko jaruma di len ko nek li ndax mom mbiram ko siwla kadabo weddi nañu bi ayatina ci suñu kimaane kulli ay yep ak suñu wote ga fa akhasna umnu jappelen akhsa asisin ñappuk aji not muxtadirin ku di am katan kuy nat ci am katan nak kum le nik do recc fa akhasna umnu jappelen akhsa asisin jappuk aji not muxtadirin ku di am katan akufarukum ndax seen yeufari makkay khairun ño gën min ulaikum ci ñoñe am lakum ndax yeen wa makka bara def leena ñeel bara atun ci ak mucc ci mbugal fi subur buñ leen biddal ci tire yu jëk yeen leen yeen tan du leen alak manam akufarukum ndax wax ja dafa jeex ci muqtadirin mo amat nak wolbeutiku wat ak wa mak ci dagassante ba ne len ak farukum ndax seen yefer yi fi makka khairun ño gën min ulaikum ca ñoñe nga xamne ñoom itam li yu amaka di def lañ doon def bañu alak leen da ngeen yaakaane yene gën ñoñe ba duñu leen alak man nañ leen alak nañ alaké ñoña am lakum ndax da leen ñeel yeen yefer yi makka yi bara'atun ak selanglu ci mbugal fi subur guñu bidd ci téré yu jëk yene makka mum kenn duko mbugal dedet yalla man na leen mbugal na mbugal ñeneen ñi ca dess am yaquluna ndax dañuy wax na nu ñun jami'un mbolo lañu muntasirun mudi manko ci kaw muhammad sallallahu alaihi wasallam manam ñun mbolo lañu mo xamne
nokoy noy gagné Muhammad ndax mom rafiluna yi ñoko top moy ñu amut makna ñi té bari wuñ fi té ñun ñoo fi gëna tekki té ñoo fi yëpp kon danañ manko not Muhammad waye nak yalla né sayuhsamu des na mabbu aljam'u mbolo yoyu ngeen yaakar bay waluna té ñu jubale leen addubura gannaaw ye daw nañu yawma badrin manam ba lol nak ba ko yalla di wax Muhammad bobu nekhuto na gem ndax bobu bari wuñu amuñu dole amuñu alal amuñu gannaay ba gaay nan wa makka nan way mané ñi balel leen ñi ñu mbolo la ñi ñom ñu tuti ñu buñu leen bëgge takkal saxé benn fakusan dañ tuddu soti defuñu ko yalla ne di ngeen massa dajé ak ñom duma leen bañu leen gannaaw daw bobu nak nekhuto na gem waye nak bañ dajé ba dara xam nañ ne sayu samul jam'u je yalla waxon ne seen mbolo mi ñu yaakar des nako tassare dakhuko way waluna dubur ñu woné ay gannaaw li daw badar je fay nako cëtax mbugal mom ñu leen di dig ci badar amna mu ko gëna tang mbugal ma nga xamné moko gëna tang moy bispiñ motax mu né balisaatu te bispiñ ci ba sax nak maw'iduhum modi sina mom la digge ñom ci mbugal ga wa sa'atu tibis pinch baba ada a mo gëna jommalé wa amaru te mo gëna wax bugal min leen ra bugal fi ci adina innal mujrimina naka way tonya fi dalalin ñi ngi ci reey ci adina ak wër wa shu'urin ak sawara ci laakhira fi ci adina wër lañ fi nekké laakhira safara lañ fay nekké motax mu ne innal mujrimina naka toj kat ya fi dalalin ñi ngi ci ak wër ako gu reey fi ci adina wa su'urin waye ci ak lak ci lakh ci lañuy def ci safara ci lakhira yawma yus'abuna bis ba nga xamne des na diri len fi nari ci safara ala wujuhihim ci seen xar kenem ya ndax dañu len di ñoñ ñu na len suxu muslim masta sakhar lalu tamara manam dañ len di ñoñ ñanel ginaaw tak seen loxo ci seen ginaaw yi depp len teural len defena japp ci sen tanke di len diwi kon sen kenen yey moy diriku ci su motax mo ne yawma yusabuna bis ba nga xamne des na diri len fi nari ci safara wa ala wujuhihim ni nek ci sen xar kenen yey dal tan ci ba ci safara wa ba nopi nak ni narin suqu muslim mastasakhar laluk lak ci safara ah dañ dan weddi nak ci alakhirah dogalab yalla yalla ne len inna naka nun kullu shay'in lepp lu mu don khalaqna wa binna ko bi qadarin cik yamale wa ma amruna deet sunu mbir ci len luñu bëgg amal ila wa'idatun lu day melni ben dong kalam il basar lepp luñu def ak lu mëna don ben la waw ni xefa xep rek luñu bëgg def dal ben la ni xefa xep lañ koy defé xam nga ni tata na wax ne liggey bi mëna ko liggey ci ñaari fan bi ci ñetti fan bi waye nak yalla mom lepp lu muy def mo tolo ci mom day melni xefa xep ak lu mu compliqué ci xefa xep rek la koy def mu jeex tenul tax wala khat ahlakna alakon nañu ashyaakum ñu niro gi yeen ci kefeur shi'a modi ko andandok yow ci melo ak pas pas ak jikko ashya nak modi ñu niro gi yeen ci kefeur fa almin mudakkir ndax amul ku len mana war ci la jitu won ba ngeen def wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur lepp lo xamne li ñom yeufati xoyati li ak ñeneen ñi ci def ñi ngi koy def ma nga ca tire yeñu bind fi zubur malaaka yi ñoko ci bid wa kullu saqirin wa kabirin mustatar mo xam reey wala tuti lepp lu meuna don rek rudd nañ ko ci lawul mahfuz wa kullu saqirin lepp lu tuti ci bakkar wa kabir wa lu reey ci bakkar mustatar maqusul min kalimati shatara yasturu mustatar luñu rudd la luñu bind la luñu marqué la ci lawul mahfuz innal muttaqina fi jannatin wa na'ar ñi ragal yalla nañ nga ci ay aljana nga ci ay dekh fi maqadi sidqin ci jetaayu deug jetaay bu tedd inda malikin muqtadir ci nek fa yalla ma nga xamne moy borom katan gu mag nga xamne katan gu atta lepp te terewul dara